أعوذ بالله سميع العليم من الإنس والجن والشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أنزل الحق بالحق الحمد لله الذي مالك المعبود حي الحيوم دائم الخيوم دائم الوجود ذو العزة والجبروت مختتب الأوصاف وصلى الله على سيدنا محمد صاحب الحق والبرهان شافع المذنبين لنيل الدار عليين ورحية رب السماد وصلى الله على سيدنا محمد alayhi salaatu wa salaam. mbokk yi nu bokkal yàlla noo ngi sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp yàlla nañu yàlla def ay jullit xaqan waaye boole ñu ci géer woo xam ni ëllëg yowmal qiyaama daañu ànd ak njol màkka alayhi salaatu wa salaam. mbokk yi mu mel ni seen mbokk seen xarit seen soppe Mouhamed Dabakh Cissokho fii ci Tektal TV war a waxtaane sayyidina Muhammad di ziar bu baax mbooleem ki nga xam ni soppe nga xarit nga lépp nga ci Tektal TV ñu ngi lay ziara jox la sa wàccuwaay seen émission li bi nga xam ni ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam rekk lay wax ndax bu dul woon ak moom dara du am ñu yeesal sunu cofeel ci moom te ñaan yàlla sunu borom dollil nu ko ndax mbokk yi jàppal ne lépp lu am mi nga amee ci barke sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ba tax ñuy waaj lu am solo te muy mawlidu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni ci ganeem àddinaam la lépp jage moom sayyidina Muhammad nga xam ni ci ñëwam la lépp baaxee moom sayyidina Muhammad nga xam ni itam moom sayyidina Muhammad bu doon ak moom leen doom moo taxoon sa maam Sëriñ Babacar nee la sirrul sarirati nuurul xalqi qaiduhum xayru xiyaar qurayshin wa huwa dahmaau waaw neel moom daal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy secret yi waaw mooy leeru mbindeef ñi te mooy seen général waaye moom mooy tànneefu giir waa qurayshin moom sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom ñu ñaan yàlla sunu cofeel ci moom yàlla na yàlla dooleel nu ko sunu cofeel ci moom yàlla na yàlla wéral ko sunu cofeel ci moom yàlla na sax mbokk yi di ziyaara bu baax sëriñ Babacar Sy Mansour al xalifatul am li tarixati tijaniya ziyaara ko bu baax a baax a baax jox ko wàcc waayam waaye nuyu mbooleem njabootu maam Cheikh El Hadji Malick gi yëpp noonee la ñu demee ba Touba ziyaara sëriñ Mountakha al Bachir ak mbooleem njabootu maam Ahmadou Bamba ziyaare leen jox leen wàcc waay ñi yellool noonu itam la ñu ñëwee fii ci jàmmalaay ziyaar al xalifatul am ci waa kër maam Seydina Limaamu muy maam Abdullahi Thiaw Laay ziyaar ko waaye nuyu mbooleem njaboot maam Seydina Limaamu dem Medina Baye dem Njaasaan dem Canaba nuyu kilifay diine yi waaye nuyu kilifay aada yi mu mel ni seen mbokk seen xarit Mouhamed Cissokho Dabakh fii ci Tektal TV mbokk yi ñu war a waxtaane kan ñu war a waxtaane kenn ki nga xam ni mooy lépp yàlla dafa am waykat bu way daal di wax ne afil rusli man bil hashimi yushabbahu ab laaj la wu mu laaj ko jaam ñi te mooy lan dafa ne mbokk yi Cheikh Talif mi may déglu dafa la ne yow ba xam am na ku yàlla bind te bind gëm ko bind mel ni ni sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam déedéet ndax maa fil bariyati man lam tasqihi karaman min nuurihi rabbana yallaahu
waaw amul kenn ci mi def ñu koo xam ni yàlla bind gim la bind bindeew lu dul mi ngi la bindee ci daraja yi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi kooku mooy kan? mooy bàyyi Fatima ak Roqaya. kooku mooy kan? mooy maami Cheikh Abdul Qadir Jilani. kooku mooy kan? mooy maami Cheikh Seydi Ahmad Tijani. mooy yaakaaram Cheikh Ahmad Bamba. mooy soppay Seydi El Hadj Malick waaye mooy soppay ku nar a baax. xam naa daañu ci laal tuuti des fois nga gis ku ni dafay caricaturer yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbokk yooya nga xam ni Muhammadul Bashir bi tagg yonent bi dafa ni daa ma daatahu nasara fi nabiyihimi waxkum bi ma chixta matqan fiihi waxtakimi. loolu la ko wax. daf ko ni daa ma daatahu nasara fi nabiyihimi waxkum bi ma chixta matqan fiihi waxtakimi. dafa ni bàyyi leen nit nasaraan si daan woowee seen yonent bi te mooy doomu yàlla bu leen ko wax bu leen wax ni Muhammad doomu yàlla la déedéet du doomu yàlla waaye waxkum bi ma chixta madhan fiihi waxtakimi. loo ko mën a taggee ci teggange loo ko mën a taggee ci màgg loo ko mën a taggee ci teraanga yelloo na ko ndax ka zahru fi tarafin wal badru fi sharafin wal bahru fi karamin wa dahru fi himami sallallahu alayhi wa sallam. yonent Muhammad alayhi salaam bu see def ko ni moom de ka zahru fi tarafin dafa mel ni fleur ci nooya loxo dafa mel ni fleur ci nooy moom sallallahu alayhi wa sallam. waaye wal badru fi sharafin daa mel ni weer ci teddange daa mel ni weeru fukki fan ak ñaar ci teddange moom sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wal bahru fi karamin daa mel ni géej ci teraanga daa mel ni géej ci teraanga. waddeen yeeg ak ñu mel ni ñoom nga xam ni xeetu jën bu ne dañ koy dóor Seydina Muhammad daa mel ni géej ci teraanga. waaye nag wa dahru fi himami daa mel ni jamono ci yitte sallallahu alayhi wa sallam. daa mel ni jamono ci yitte alayhi salaatu wa salaam. moo tax jar tontu ñooñu jar ñoo tontu ndax yàllaa ko def ni mu ko def. waaw kuy meral yàlla kuy kaasal yàlla ndax Seydina Muhammad ni mu mel yàllaa ko def ni moom. kon ñeneen nag du bàyyi waaye ñu ne duñ bàyyi di wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ki nga xam ni wa qiiratullahi sirru zati safwatuhu sirrul wujudi wa jawdil joodi naa maahu. waaw kooku mooy tànneefu yàlla. mbokk yi yàlla moom yonent bi képp ku bëgg man yàlla ma bëgg la bëggal yonent bi. wadd yàlla moo ñu sant julli est-ce que mas ngaa gis yàlla kàbbar julli? yàllaa ñu sant woor mas ngaa gis yàlla woor weeru koor? moo yàllaa ñu sant aj màkka mas ngaa gis yàlla dagg paas dem màkka? moo ñu sant ñu joxe azaka kan moo mas gis ko yàlla joxe azaka? waaye lan lañu yàlla sant ba noppi jiituñu ca mooy sallu alal muxtaar mooy nañ julli ci ki yàlla tànn. moo tax sa maam Cheikh El Hadj Malick ñeen la fa sallu alal muxtaar fuztu mawaahiban min allahi fi daarini fa huwa wakiilu sallallahu alayhi wa sallam. yàllaa ñu sant julli ci yonent bi te moo ko njëkk def inna allaha wal malaikatahu yusalluuna ala nabi. ni man yàlla man julli naa ci yonent bi. ñu ne ko yow kese mu ne déedéet ak ñi ma am muy malaayka yi muy am laaku yi kan ak kan la Jibril mi yoroon mission yonent yi ak kan Mikail Cheikh Talif wax na xam Mikail ndax moom mi dem ci sëriñ si te ku bëgg am bayre bu gaaw bayre bukki buñ jëlee sa tur boole ka ki Mikail nga tàq jëppeet kooko yor wërsëg ak taw. nga dem ci Azrail ñëpp ko xam muy malakul mawt nga ñëw ci Asrafil ma yoroon mbiib géy mi bufti bi wal ñoom ñett ñii ku ci nekk am nga juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo àndal ñoom ñëpp ànd nañ julli ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. yàlla ne ñun ñëpp nag julli nañ ci yonent bi kon nag yaa ayyuhal lazina amanu ñu foog ñu lu la lay wax mu ne sallu alayhi. waaw yéen ñi nga xam ni nee ngeen yéen a gëm yàlla ñu ne ko waaw mu ne julli leen ci moom. mbokk yi waaw nit ki boo koy caricaturé da ngay am photo da ngay am nataalam da ngay xam na mu mel sallallahu alayhi wa sallam da ngay xam na mu mel da ngay xam photoom da nga koy am
da ngay xam jëmm ji nan la woon ñum tolloon nu xar kanam nga tolloon. Sayyidina Muhammad nga xam ni bu daan ñaqam woo bu ko daan oy bu ko defee ci bargo mooy gën a neex parfum misk. bu daan waxtaan moom yonent bi baree ba sakre yàlla woo feeñ ngelaw way génn ci diggante bañ ya ngelaw moo gën a neex brise de mer. Sayyidina Muhammad boo daan ñaq kanam wi da ngay gis kanam gi boo ko xoolee day mel ni lu ñu këpp wurusu ngalam sallallahu alayhi wa sallam. kooku ngeen da ngeen koy caricature aywa waaw yàlla nag moom amul ku dul yonent bi waaw yàlla amul ku dul yonent bi yàlla yonent yàlla Muhammad la am lépp lu mu am jox na ko yonent bi ndax Sayyidina Muhammad mooy melew yàlla xaqiqatul kawni aynu zaati talaatuha ifaadatullahi mooy nuurullahi dégg nga ma wax yonent yàlla Muhammad mooy bëbbu yàlla mooy bëbbu yàlla ci moom la yàlla fees del mooy bëbbu yàlla yonent yàlla Muhammad mooy leeru yàlla yonent yàlla Muhammad mooy jëmmu yàlla. mbokk yi moom nag du mës di ñàkk noonu moom yonent yàlla Muhammad du mës di ñàkk noonu noonu ya daal moom nee nañ moom la ñu bëgg a gis waaye mooy yaakaar àddina de mooy yaakaar àddina de moom la ñëpp yaakaar ëllëg yawmal xiyaama mu war mbundu moom moomee la ñu waajal juddam nga xam ne sa maam Seydi El Hadji Malick wax na ci lu bëree bëri ga nekk àddina Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy kan Muhammad ibnu Abdullahi waaye Muhammad nuuru Abdullahi Muhammad ibnu Abdullahi mooy Muhammad mii nekk biir barzaq waaye Muhammad nuurullahi mooy yonent Yàlla Muhammad bi nekk ci biir xol doomu aadama yi. mbokk yi nañ yeesal sunu cofeel ci moom te bay caaxaan gi te bay tontu gi nag am na ñoo xam ne jarañoo tontu dañoo perte waaw am na ñoo xam ne mbokk yi jarañoo tontu dañoo perte ki nga xam ni wa waaqifuuna ladayhi inda qaddihimi xoolal yonent Yàlla Ibrahima ay mayam xool yonent Yàlla Iisa ay mayam xool yonent Yàlla Yuusufa ay mayam yonent Yàlla Yanquba ay mayam yonent Yàlla Idrisa ay mayam ñoom ñëpp kenn ku ci nekk waaqifun ladayhi inda qaddihimi min nuqtatil ilmi aw min shaklatil xikami sallallahu alayhi wa sallam waaqifuuna mboolem yonent yi daruñu Sayyidina Muhammad Moustapha mooy seen général waaw min nuqtatil ilmi aw min shaklatil xikami Sayyidina Muhammad mooy général yonent yi kenn ku ci nekk booy ñëw boo daan ñëw da ngay déclarer ay mbiram ndax ndaanaani moo leen a jox la ñuy daanoo moom Sayyidina Muhammad yal na yàlla fayal nu ko moom la sa maam Seydi El Hadji Malick woote lu mu woote ala anzimu laylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwil xaraami adulu wadd mooy ala damani ala daani ala waawee yow mi déglu Tektal TV ci seen émission bii di waxtaane yonent Yàlla Muhammad sa maam Cheikhul Hadj Malick dafa ni kaay màggal ganek àddina Sayyidina Muhammad waaye bul ko màggal ci loo xam ne dafay xaraam ëpp na am isa lam yakun naxwil xaraami adulu bul ko màggale lool de màggale ko ci lu lew màggale ko ci lu sell màggale ko ci lu dal defal salaatu ci yonent bi jullil ci moom jàngal alquran zikkaral lii moo waral woote màggal juddu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ni ëmbin gën a koo yéeme imbin gën a koo yéeme sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni la njëkk mi gën a àddina moom Sayyidina Muhammad baayam Abdullahi wala maamam Abdul Muttalib dafa amoon lu mu nisaar dafa amoon lu mu ñaan maa ngi ziar bu baax Cheikh Ibrahim Ndiaye sama wasila sama xarit ñaanal ko yàlla sagal ko yokk ko sag lii ñuy wax ci moom la bàyyee ko yal na yàlla fayal nu ko Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ana waa Tektal TV nga xam ni rasulillahi alayhi salaam
moom laa la waxe li liñ njëkk muy gën a àddina maamam Abdul Muttalib ci histoire bu gudd ca teenu Zamzam bak la fa xewoon ba waa Màkka mere woon ko ne daal tollu na ci am soxna bu ko kenn may soxna bu dee jënd bu dee jaay bu ñu jënd te bu dee jënd it buñ ko jaay kon xanaa war naa metti tollu na ci am soxna bu ko kenn may soxna premier problème mi ngi noonu tollu na ci am soxna bu ko kenn may soxna kum ñëw la bot ci sa doom dàq ko commerçant day jaay bu kenn jënd ci njaayam day soxla lu mu jënd it bu ñëwee buñ ko jaay kon mere nañ ko li tax ñu mere ko nag benn histoire la daañu ci ñëw ci yeneen waxtaan histoire la bu gudd ba waa Màkk yépp mere ko daa du koy beddi daa du koy bàyyi total ñi ne def nay weer ñi ne def na lu jege at ñi ne deful loola waaye bés am jenn waaye ju sant Sekk wala ju sant Jaw ñëw ci moom tawat ko soxla mu ne ko lii sa soxla ci gàttal mu ne ko 200 000 xoolal kilifa buy faj soxlay jaam doo ko du yem te soxlaam waaye da koy tripleel wala mu doubleel ko loolu la Abdul Muttalib def ba dugg ci biir soxla ba 200 000 la mu triplé ko jox ko nekk soxla fajal sa soxla la ca des nga uttaloo jàpp noonu la ñuy fajee soxla waaye du ma ñëw ci yow tawat la 10 000 nga yëkkati 10 000 jox ma dem tas ko mu jeex ma toogat jàpp sama ñaambur déedéet am naa soxla yaakaar ko ci yow ñëw wax la ko muy 10 000 waaye du ko jox ma 30 000 ma faj soxla 10 millions yeneen 20 000 la mattu lu mu ca def noonu la ñuy fajee soxla mbokk yi mag ña noonu lañ daan fajee soxla jaam ñi bu ko defee yow mi ñëwoon am soxla ci moom ba wax ko doo gaaw a ñëwaat ndax jox ma la loo fajee sa soxla waaye jox ma la ca loo jàpp tabarakallahu rabbul alamin sayyidina Muhammad alayhi salaam maam Abdul Muttalib waa Màkka mere ko pour wax leen ganam àddina fan la jaar li tax bàyyam ne nuus ci loxoom Abdullahi wuti la ko soxna kon daa am fa baayam jaar ak moom loolee laa bëgg ñëw ak yéen ci lu gàtt defaral ko seen daal di jàll Macron taxumaa jóg waaw kay Abdul Muttalib ba mu fajee waaja soxlaam waa ji ne ko j'ai 2 filles à la maison xaaral ba ñëw may la ko boobu dagan na jël ñaari doomam jigéen may ko te li njëkk loolu nesaroon na moom Abdul Muttalib mi waaye yàlla boo ma mayee fukki doom yu góor danaa jël kenn ca ñoom am na ñuy wax caatwa déedéet dafa ni danaa jël kenn ca ñoom jaamoo la ko la Ibrahima ñaanoon ne yàlla boo ma mayee doom bu góor ma jaamoo la ko Abdul Muttalib ba mu koy ñaan boobu amul soxna boobu waxambaane la boobu xale lu góor la toll ci wut hankay yàlla ñëw nay mbiram may na ko fukki doomi góor waaye may ko juróom benn yu jigéen waaye kay caat ca doomu Abdul Muttalib ya am na 18 ans kon xanaa magal na bés yàlla daal koy feeñu ci melo fàttalil ko lam ñaanoon nisaran ko waqad takarrara ba'da lali ruhyatu man yaqulu awfin aga tafaghtanimi alayhi salatu wasalaam baayu sayyidina Muhammad maa mi njool Makka alayhi salaam lan la wax am na loo ma nisaroon ni su ma ne ko mayee dig ma ko defal may naa la ko def ko yàlla ngoog Abdul Muttalib xëy woo soxna yi takk ndiggali di jaabante waaw bu doon ci sëriñ la saraare tey dañ naan génneel saraxu nangam génneel nangam ak nangam génneel nangam ak nangam waaye luñ ko wax def na ko Abdul Muttalib keroog di jaabante googa soxna yi toog doom ya toog mu ne leen dafa amoon lu jiitu seen ñëw yéen soxna yi yéen doom yi dafa am lu jiitu seen gane àddina te mooy lan mooy ñaanoon naa yàlla sama mayee fukki doom yu góor moo jël kenn jaamoo ko yàlla nu soxna yi def kenn ku ci nekk jël sa doom di taf ci dënnam naan sama doom bi doo ko rey
waaye xoolal na doom yi def doom yaa di daw seen baay man ko moo baay tuez-moi baay rey ma waaw baay ja ne leen du demee nii de comme dama ne woon kenn ci yéen faw ñu kelimati len ko faw ñu wesaare ko ñu wesaare la ñuy fukki góor woo kenn ku bokk ci ko ju Makka jox kaw doj nekk fukki ngóor see sànnil kenn ca ñoom waaye li njëkk loolu bi ñu sànnee doj ba mu dal ca Abdullahi mu leer leen ne Abdullahi la war a rendi ca la waa Makka ñëw nag déglul bayit ba qaaluhu laa tafal bisa abadan kay laa yura aadatan fii fihri lam tarimi loolu la ko waa Makka wax kuntu fi benn ci oon wa jaxsaaw maami sëñ Babacar Sy Mansour moo wax lii xaaloo wax nañ ko xaaloo noonam ya xaaloo bañam ya xaaloo wax nañ ko lan def nañ ko laa tafaal bu def ci lii bisa abadan bul ko def waaw lu tax du ma ko def mu ñu ne ko ndax kay laa yura aadatan fii fihri lam tarim mi waaye lii boo ko defee day doon aada ci ñu ne bu dul dog kon bàyyil ñu ne ko mu laaj leen question lii question ba ma dañ ko laaj kon moo nu may def ñu ne ko nam bil Xaybara fiiha shayba kahimatun mustamirina bi ma qaalat zawi salami ñu ne ko nañ dem ci gisaanekat ba buñ demee ci gisaanekat ba lum ña wax nañ ko def dànqaafu nañ ko nag dem nañ fa gisaanekat ba nee na leen daa mel ni am na ku ngeen bëgg a rendi am na ku ngeen bëgg a rey ñu ne ko waaw daa mel ni yow la de ñu ne ko mu ne leen waaw mu ne ko def leen ni ngeen daan def su ngeen amee xaajo yu ni mel def leen ni ngeen daan def su amee xaajo yi ni mel tamay lan mooy jël fukki giléem yi ngeen yeral seen bopp daal di koy wantele ak Abdullahi mii ngeen bëgg rendi wax naa ba tàyyi ni Abdullahi tuddul woon Abdullahi waaye mu ngi tuddoon Abdu Daar noonu la tuddoon moom Abdullahi waaye nag ba mu muccee ca rendi ga mais naka la ca muccee sama Maodo ni immal qidaau ala maxbubikum xarajat zido bu ngeen sànnee doj wi mu dal ci giléem wi dolli leen ñu ne ko waaw bu dalaatee mu ne fa zido ngeen dolli ñu ne bu dalaatee mu ne woo zido ngeen dolli nag badal ba doonama sa emmi ba doj wooy dal ci Abdullahi ñu ne Maodo ndegam yaa ko jàngi woon waaw doj ya dal na ci Abdullahi wala daloo ci Abdullahi mu ne hankay dal na ca Abdullahi kañ la dal ca Abdullahi bi ñu amee téeméeri giléem ñu ne na Abdul Mutalib def ndax Abdullahi moo doon caatam waaye moom la gënoon bëgg ci doomam am ñu wax ni sax moo doon magi caat mu ne bi mu dalee ca Abdullahi Abdul Mutalib mi bàyyam daal di ñekket jug taxaw daal di tiit ne sànniwaat leen ñu sànniwaat leen ba muy ñetteelu yoon wa mu ne kon mucc na kon daal mucc na li war sànniwaat ñetti yoon parce que bi ñuy seet kan lañu bëgg ren di Abdullahi ba doj wa daal dal ci moom ñetti yoon loolee tax bi mu dalee ci giléem bi téeméeri yoon mu ne kon essayé waale ko ba mu ñetteelu yoon ngir mën a muccal Abdullahi mbokk yi ba Abdullahi muccee ca rendi googu la bàyyam jàpp ci loxoom wutile ko soxna lii moo tax sama Maodo nee la wa Abdu Muttalibin min baadi marra ila maanaam dafa dëkk mal direct ca Abdullahi wutil soxnaam waaw lan moo passé li passé rek mooy lii ma leen nettalil nekkul histoire bi lëmb waaye dañ ko cee cof ngir mën leen indil bàyyi Abdul Muttalib wala boog maam Abdul Muttalib nan la muccalee naka la bàyyi Abdullahi muccee ci rendi ga ak nan la ko bàyyi muccalee soxna waaw mucc na ci rendi ga bàyyam jàpp ci loxoom ne ko kon jot na nga am soxna lu tax jot ma am soxna xëy na jot na ni
am na leer gi ci woon ci moom parce que Abdullahi bañ ko génnee wax ko rendi ku ko romb xool ko xoolaat ko ndax leer gay ball leer gay jolli ca jëwu Abdullahi ga wadd ba mu la bett. Xunnaata mi nga xam ni moo doon soldat Abraham Xunnaata moomu bu doon yuuxu da ngay tiit ba dee. Xunnaata am na ci ay ulama tafasir yi wax ni daan na xëy lekk ndekkee ñay wu ndaw, am na ñeneen ñu wax daan na añee ñay moom Xunnaata. kon punkal la woon, général la woon, waaye bu la daan yuuxu nga tiit ba dee. keroog ba Abraham duggee frontière Makka jël gëléemu Abdul Muttalib ya, boobu Abdul Muttalib mooy président bi ci gàtt luñ ko mën a waxee, ñu déclaré ko ne ko Abdul Muttalib de Abraham dugg na Makka ba jël fay gëléem ki nag. Abdul Muttalib ànd ak majoram ànd ak délégation am dem fa Abraham dal te dalam wa mu ne ko jox ma samay gëléem. keroog Abraham nee na ko yaa ma bett, man foog maa ne boo ñëwee di nga ma laaj leneen lu dul ay gëléem ki nag ki xar ki bëy, waaye jëlal li nga moom. Alxaaji Malik nee na fa Abdul Muttalib tuune danaan bii maa ko moom bee maa ko moom. nee na Abraham piis wala daal di signalé Xunnaata ngir mu ñëw yuuxu Abdul Muttalib mu dee. dana yombee noonu. ka war a jur baayu Seydina Muhammad ay yuuxu dana ko rey? déedéet, ay yuuxu du ko rey. ay yuuxu mënta rey kooku. Xunnaata moomu ñëw na ubbi tànk yi defar gémmiñ wi baa di ŋaaŋ ngir bëgg yuuxu Abdul Muttalib ba muy gestu tamit yuuxu Xunnaata bii dal yuuxum woowa sama Maodo nee na comme yuuxum kéwél, koo xam ne bu daan yuuxu nga tiit ba dee mu yuuxum ba mel yuuxum kéwél. lu waral loola xanaa leeru Abdul Muttalib bay jolli ca jëwam ba te sëtam ba ganeegul àddina. allahu akbar. te sëtam ba ganeegul àddina te muy Seydi Bani Hashim ganeegul àddina wasalaam. yemu ca de gis nga ñay ba Abraham waroon dafa sujjootal Abdul Muttalib. wax dama ngaa gis looloo ñay wuy sujjoot. xaala salaamun ñay baay wax de ala nuuril muniril bada yaa Abdul Muttalib fii zahri kal karami. ñay baa wax de ñay waa ne leer gii nekk ci yow yàlla na nekk di leerale kenn nekk di ci seen digg yow Abdul Muttalib koo xam ne bu ganee àddina lépp tey. moo tax fu mu dem wax ko anta lizi lawlaahu maa xuliqal amruhu kalla wala xuliqal wara lawlaak. bu ñu woon nag moom yàlla du amal leen. moo tax kooku maamam la woon waaye baay ja nag nagam leeru maamam ja mooy jolli te sët ba ganegul àddina waaye kon baay ba nag moom. moo tax mbokk yi Abdullahi mu ngi woon gudd fan, yaa Amina mu ngi woon gudd fan, maam Abdul Muttalib gudd na fan ba noppi waaye mënu ci woon yokk dara. waaw lu tax Abdullahi mu ngi woon gudd fan? ndax leen rekk la woon. lu tax loola? parce que benn mission la fi am, benn mission te muy wàccee fi leeru Seydina Muhammad dem yoonam sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaatu wasalaam. di nuyu bu baax soxna Alimatu Diouf sama mag fii ci Padoa Builders ñaanal ko yàlla defal ko jàmm, ku sopp Seydina Muhammad alayhi salaam. tabarakallahu rabbul alamin. njol Màkka moom ci boppam Abdul Muttalib Abdullahi utal nañ ko soxna. bañ ko wutali soxna am na ku mu romb kan la Fatima marra ala imraatin tud'a bi Fatima tabghil mamala ilayha wahya lam turami. soxna sa mu romb kan la Fatima. Fatima moomu ku amoon alal la, Fatima moomu ku bëri woon wërsëg la, ku amoon njur la, ku jàngoon la, xamoon ni ka war a jur bàyyi ka war a nekk bàyyi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Oustaz Thiam maa ngi koy Oustaz ñaan maa ngi koy ziara moom mën naa ni du ko neex ñuy wax Muhammad te sax loolu neexul kenn di ko sàllalu. yàlla mosta sàllalu Muhammad Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. dafa am bis sëñ Babacar Abdou Aziz nettali nañu ko ba tàyyi même daa nekk ci jàkk ji de waxtaane yonent bi naan Muhammad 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 ba waxtaan wa jeex
mu daal di ñibbi ca baayam maam Abdoul Aziz Dabakh sama waaja di nuyu papa Abdoul Aziz mu ndaw mu sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz nee na mu ne ko papa mu ne ko bu mu waxati papa maam Abdou ne ko bu mu waxati papa ndee ma wax Abdoul Aziz mu ne ko lu waral loolu mu ne ko yàlla mësta sàllalu Muhammad yaa ayyuhan Muhammad yi dëggal yaa ayyuhan nabiyu yaa ayyuhan nangam Taaha Yaasin Muntaha Mujtada Murtada Habib tur bu ne yàlla woo ne ko yonentu yàlla Muhammad alayhi salaam yow na nga topp ko naan Muhammad kon tiitaa nga jóg na waaye Seydina Muhammad alayhi salaam baayam am na ku mu romb muy Fatima mais mu ne ko kaay nga takk ma déedéet du woon dafa yàqu de déedéet du woon jigéen ju bon de déedéet du woon jigéenu tey de nga xam ni tabarakallah de demewut noonu dafa amul lu mu jàng ci seen téere ya mu xamoon ni kii war a jur bàyyi Seydina Muhammad ci fii dana fa jaar mu toog di ko fa xaar ba mu ñëw mu ne ko takk ma lenn ci jublu woon leer ga ci moom wàcc ci moom déedéet am na kuñ ko programmé ba noppi boobu sa maam alxaaji Malik ni xam naa Abdullahi ñaataat la amoon ñu ne ko waxal mu ne xadwan wa xaaza làkk na izaq ci jamono jooju Abdullahi sayyiduna kay sunu sang ñu ne ko Maodo ñaata at mu ne xadwan li xadwa xaaloon ko 8 la del 4 la waaw 6 la Cheikh Talif war daa xam loolu muy 18 ans yooya la Abdullahi amoon bañ koy may yaa Amina kañ ko may kan la mooy yaa Amina kan mooy baayam Wahabun wala ñii ne Wahabun waaye sama Maodo ni amuha wa murabbiha bi xijrihim mi mbokk yi jël nañ yaa Amina may ko baay Abdullahi kañ lañ ko may bésu aljuma lañ ko mayee waaye kañ la ànd ak moom kañ lañ jël yàlla Amina jox ko baay Abdullahi ca biir seen biir néeg woowa ñu ne àjjuma ca ngoon ca guddi am na lu xew lan moo xew leer gi woon ca baay Abdullahi wàcc na ci yaa Amina mbokk yi mission baay Abdullahi ngay bëgg a jeex nag ma ngay bëgg a jeex de waaye samedi ba ca dimanche ba ca altine ca guddi moo tax ñaari bayet yi ñooy firente fii shaabi yawma sinal muxtar qad qamalat wa qaala suhlu ibn Abdullahi zul wazami laylal arubat xalla duru fi rajibin summa al munadi yunadi musmi ahal fahimi ma ngoog bés aljuma lañ may yaa Amina bay Abdullahi bés booba ca guddi la bay Abdullahi sëkk yaa Amina waaye leer ga ca woon moom ca la wàcc ca yaa Amina nag mbokk yi dana faral di wax ni moom dong la ñuy waxtaane ëmbam nag wadd su soppee ba Seydina Muhammad képp la ñuy waxtaane ne ko yaayam ëmbee ba dama ko imbee dara du jóg kenn du mer xanaa ke dañuy bëgg waaye koo fi waxtaane na ko yaayam ëmbee balaa ngay daaneel kaba yi dal sa kaw ay kaba ay baara feer lañ lay fëgg waaw kenn du moom kenn du Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam huwa alhabibu allazi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwal zal karami moom rek lañ yaakaar ëllëg yawmal qiyaama moo ram mënu du keneen xam nga yoon ci yàlla Yuusufa na mu taara woon na mu jekkee woon ba jigéen ñi jommi ci moom ba jakk seen loxo na mu taara woon taar googu dabul taaru yoon ci yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam moo tax sama Maodo ni wa kaana xulqu nabiyallahi laysa lahu xalqan siwaawu fa faaxa kullu fil karami waaw ne ko yàlla bindee moom noonu rek la ko bindee ne ko yàlla bindee moom kese la ko bindee moo tax yàlla njëkk def segere ci moom de waaw bés aljuma googu lanu ko ëmb waaye bésu altine la ëmb nga déclenché wu waaye la fa xewoon maam alxaaj Malik nee na kenn xamul nu mu toll ci ay xeetu teraanga ca guddi altine googu sama Maodo nag loolu lay woote guddi googu Moustapha gane ko àddina guddi googu lay woote
ñu ne kaay leen màggal si ko, kaay leen teral si ko, te yàlla ko njëkk teral. tanabbahu anna nuural xatmi laylakumu xat xalla fii xiimatin min atahil qiyami. yàlla ko njëkk teral guddi googa sama Maodo nee na am na lay wax ak jaam ci te duñ ko gis, day wax te duñ ko gis. lu muy wax man gëttu leen, parfum wu leen, sañse leen, xeeñ leen lu neex. waa lu waral loola ndax tey jii ci guddi gii ëmb nañ ci gën ci lu yàlla bind. waaw yemu ca malaaka yee daje di bégee, lu ko gars yi di waxe di bégee. malaaka yee daje di bégee, di kontaan, di kaaf, di foo. su ma dëggoon fi dëgg dama naan kon ña nga doon fecc. ngir lan? ngir kontaante ak bég ci lan ëmb gi ñu ëmb Seydina Muhammad mi yaakaaru jaam ñi. waaw waaye nag am na koo xam dafa mer. wadda doomu laaj kana xanaa Iblis moom daa mer woog ñoom am ba ñu ñëw mu leen daa musiba dikkal nanu, tooxtaange dikkal nanu, yàqule dikkal nanu, gaayam ya nekk lu xew. mu ne ko ndax ki war a maanaam yonent yi kañ doon déclaré ni ma ngay ñëw moomoom jamono ji moomoom zaman bi ëmb nañ ko te muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ka nga xam ni bam ko ëmbee yonent yi dañoo ñu di ndokkeel yaayam. wajja Aadamu Shiisa Idris Nuux yonent Yàlla Huud ak yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Isa ñoom ñëpp ñu ñëw tabshiran laha di bégal yaa Amina man ko ndokkele waay. waaye ku am sa doom lu leen njëkk a wax yow baay bi ndokkale. ku am yow mi jigéen ji ñu ne la ndokkale. noonu la yonent yi daan ñooy doon daan ndokkeel yaa Amina ci ëmb gim ëmb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. yal na yàlla fayal nu ko. ba tey ñu ngi ci guddi ga de soppay Cheikh Ibrahima Ndiaye wa maata diiqun min al aswaani min asafin arafna zaaka min al kuhaanu laa tahimi. diiqun googu doo ko firee sekk. wa maata faatu nañ li mu diq 2 téeméer ci jigéen déedéet du ñoom ñoo dee. ëmb yañ ëmboon moo avorté. ngir lan? ngir teralee ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. seen soppe ba fa yàllaha laylatan garra qad nukisat fiha alkanaisu wal asna min raqami. soppe Abdou Aziz Ali Ndiaye mu ni fa yàllaha laylatan garra qad nukisat fiha alkanaisu wal asnaamu min raqami. yal na yàlla fayal nu ko. gis nañ liggéeyam ci këram Cheikh El Hadji Malick, gis nañ ni muy teralee ñu bëgg ñu sopp Seydina Muhammad di leen waxtaane. yal na ko yàlla teral, yal na ko yàlla teral mook njabootu Baye Ali Ndiaye gépp ci barke Njol Màkk barke Cheikh El Hadji Malick. mu ni guddi gaa ngoog, guddi ga weex la tàll, guddi la goo xam ni njatt nañ mboolem lay église, njatteef nañ mboolem luy xëram ngir teralee ko Seydina Muhammad. waaye bokk na li ci gën a yéeme mooy waqat talaaqat wuxuushul xaafiqayni kama sawaakinul bahri xat laaqat min an naami. te mooy lan? waqat talaaqat dajee nañ wuxuushul xaafiqayni Njaay Ali Pekook Sow ni ki noonu la dajee yi waaye lekkante yi ci biir suuf ci biir géej di lekkante. noo koy déggee mooy gaynde gee dàq ji bukki ba jàpp ko bukki bay tëf-tëfi mu ne ko dalal tey du mu la lekk. noo koy déggee segg baa dàq ji kéwél bii daw mu jàpp ko kéwél bay tëf-tëfi di tiit foog ñu tey jëla dee segg ne ko déedéet tey moom tu ne vas pas mourir du mu la lekk. mu ne ko lu waral loola mu ne ko tey lañu ëmb ki gën ci lu yàlla bind. allahu akbar. ñaar ña gën a yebante nag moom mooy muus ak ginax. ñoom ñoo gën a yebante. ginax dañ ko laaj ba xàmmee nga kanama muus mu ne ko déedéet ndax fi ñuy daje moo xat. waaw moo tax xàmmee ma xar kanam gi. wax na dëgg. moment yi ñuy daje ay moment yu difficulté li ay moment yu difficile la ci man moo tax jotuma xàmmee kanamam.
waaye keroog gën a xamee ne kanamu muus ndax muus dàkk ji na ko ba jàpp ko gën a koy tëf tëfi mu ne ko xëy dalal man a muus xool ma tey duma la lekk ndax tey la ñu ëmb ki gën ci lu yàlla bind. allahu akbar. mbokk yi ci ëmb ga danga laa wax de waxuguma sax ci imbi ga ci ëmb ga laa wax ci ëmb ga ba léegi te guddi googu ba tey laa tollu de guddi gëñ ëmb Seydina Muhammad ba tey laa tollu saayiru kulli malikin saar muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabatil xarami mais nag mbooleem ku doon buur te daaj te ñu la ganooy buur ca Màkka keroog ba nga tëddee ci lal ba yeewu dangaa xëy fekk laloo féete la kaw nga féete ko suuf sa maam Maodo ni lii ma lay wax nii bila xilaafin wa rabbil kaabatil xarami aha newoon naa leen mission Baye Abdullahi nag mu nga jëm ca jeex na naka la jeexee mooy yaa Amina bi mu yëg ne am na lu nekk ci moom dafa ñëw ci Baye Abdullahi wax ko Baye Abdullahi ne ko ah bon léegi nag may ma dem wuti bu sama doom ji ganee lu mu koy ngénte lu am solo ngoog waaye sa soxna nekk woon na lor nga bàyyi ba mu toll ci weer nga ne da ngay uti la nga koy ngénte lijjee loolu moom xam naa seek njaween gee ko dese waaw. waaye Baye Abdullahi ba mu demee ca commerce boobu del si wut ndax ca Abwaa la làkkoo xadaa bi Abwaa Abdullahi xiina mada kañ shahraani lil hamli haza ashhuril kalimi waaw ñi ne weer ak ñaar fukki fan ak juróom ñi ne ñaari weer sa maam Seydi Hajji Maalik nee na li ci gën a bari mooy ñaari weer waaw ci ëmb gañ ëmb Seydina Muhammad ca la faatoo ca Abwaa xam naa fi la jéem a ndekk yéen waxtaan wi nga xamal leen ni sa maam Cheikhul Haaji Malik la mu woote du lenn lu dul màggal ganek àddina Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam daañu am ak yéen yeneeni jotaay ca wax leen njol Màkka ëmbin ga la ci neewoon ci ay xeetu teraanga la ca xewoon ci ay xeetu kémtaan kañ lañ fëgg ma yaa Amina ne ko bégal ëmb nga ki gën ci lu yàlla bind loolu kañ la daañu ko wax daañu wax yaa Amina kii nga ëmb boo ko ëmbee noonu nga koy tuddee daañu wax yonent Yàlla Muhammad kañ la gënee àddina daañu wax yonent Yàlla Muhammad naka la gënee àddina daañu leen wax diir ba nga xamante ni yaa Amina ëmb na ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lan moo xewoon ci diggante boobu yëpp daañu ci ñëw daañu ñëw ci Seydina Muhammad keroog ba mu gënee àddina ban quartier la gënee àddina ci Màkka ndax am na ixtilaaf daañu ci ñëw daañu ñëw itam yonent Yàlla Muhammad ana kan moo ko ngénte ana kan moo ko tuddee Muhammad daañu ci ñëw yonent Yàlla Muhammad naka la màggee daañu ci ñëw dinañ ñëw tamit naka la raamee naka la doxee naka la waxee dinañ ci ñëw incha allahu taala ci seen yeneen waxtaan fii ci Tektal TV incha allahu taala ak seen soppe seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho waaye di ziyaara mboolem umma islamique bi yëpp di leen dokkeel ci weeru màgg wii ñu nekk te muy mawlidu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam may ñaan lillahi xaalisan ñu bàyyi tontu yi te bàyyi yàlla ak mbiram Sénégal nag fi may daanalee mooy buñ laalee diine ji kenn du jóg li sëñ Babacar Sy Abdou Aziz di wax buñ dompatee diine ji kenn du jóg danañ wax ne ajja danañu massawu waaye daañu toog fu ñu toog jàpp suñu ñàmbur waaye sëriñ soo fi laal ñu attaqué la dal sa kaw ñu bàyyi xel ni sëriñ sépp ngay tudd lañ am na nga ko amee ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam samam Abdou moo wax ni bihi naa la maa naalal rijaalal maratiban mbooleem li ñu teelee am ci ay martaba ñu ngi ko amee ci sopp Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam burdu bii ñu doon way fukki fan yi ñu génn ko ki bind di Muhammadul Bushayri wax na ci biir burdu ni qaddamtahu madixin astaxiilu bihi zunuba amrin mada fi shahri wal qidami waaw mais na ci biir burdu ni man liggéeyal naa yonent bi liggéeyal naa ko lu mu ko liggéeyee yéen koy saako ciment bayal ko tool déedéet mais ne liggéeyal naa ko ca tagg ko ak way ko
noonu ma sippi ku nekk ci baakaar ba set wécc moo tax waaja ni wa waqaftu inda al baabi waqafata qaadian mutawassilan mustashfian bi muhammadin wadda sa waaja mu ne man dal waqaftu taxaw naa inda al baabi ci buntu yàlla waqafata qaadian taxawaay ko toroxlu looy sàkku rambu looy sàkku jokku looy sàkku koo xam ni dana ma teg ca kanamu yàlla ma tumtumi dugg aljana ma ngi ko yaakaaree ci sayyidina Muhammad moo tax waaja ni watlub bi jaahi muhammadin maa tabtari wax da lay mën a sàkku ko ci yonent bi rek watlub bi jaahi muhammadin maa tabtari ndax yàlla gàccale ci moom muy gàntal ki ñaan jaare ko ci yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax suñ sëriñ bu wax ba day wax ni yàlla bañu la may ki tëdd waaye ki taxaw moo ko jaaxal waaw yàlla bañu la may ki tëdd di ko ñaan waaye ki taxaw nu jodd di ñaan yàlla kooku la yàlla xamul nu mu koy def ma ngoog soppe Seydina Muhammad yi fii ci Tektal TV ak seen soppe seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho ñu ñaan yàlla suñ cofeel ci Seydina Muhammad yàlla nangul na ko incha allahu taala gam gi ñu dëgmal yàlla nañu yàlla may ñu fekk ko ay ati at waaye ñaan yàlla suñu cofeel ci yonent bi yal na yàlla dooleel ko yal na yàlla saxal ko yal na yàlla wéeral ko yàlla nañu yàlla bëggaloo Seydina Muhammad mu gënal ñu lépp sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ñu am yàlla nañu am yonent yàlla Muhammad lépp lu ñu ñàkkit yàlla nañu am Seydina Muhammad te mbokk yi képp ku am njol màkka ñàkkoo dara maam Mansour borom daa gi nee na maqtalatu xubbi bi xalbi axadin illaa wa xaramalaahu jasaduhu min an naar bépp xol boo ubbi fekk fa benn tokk ci sopp Seydina Muhammad woowale xol yaram wu ko ëmm xaram na safara allahu akbar kon nag yàlla dinañu rus ñun waa Sénégal yàlla dinañu rus ñun njaboot Cheikh El Hadji Malick yàlla dinañu rus ñun njaboot maam Cheikh Ahmad Bamba yàlla dinañu rus ñun waa kër maam Seydina Limaamu yàlla dinañu rus ñun waa kër maam Baye Niass ñun waa kër maam Cheikh Bou Kounta Ndiassane ñun waa kër Canaba ñun jullit ñëpp yàlla dinañu rus ndax xam nañ ni lu ñu mën a am ay melo yu naq sa dul noona am nañ soppe ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla mën nañu coo sauver ñun ñëpp incha allahu taala yan yàlla dafa ñu dégg ak topp aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum déet sax xanaa kay ñu ziyaare waa régie ñaan na leen yàlla wadd mi woon ci caméra bi xam naa ni mbokk yi dinañ foog ne wadd moom benn kii la waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ñaanal ko yàlla taxaw bi muy taxaw di ñu feeñal yàlla na ko yàlla feeñalee lool ci lépp mbiram ci barke Seydina Muhammad ñaan yàlla Tektal TV yàlla na kawe ba gën a kawe mbooleem luñ fiy dégg ci structure ci wàllu rajo wàllu télé lépp lu mën a doon yàlla ci Tektal TV gis boppam asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu